كن داول يلتي برسول الله صلى الله عليه وسلم باي مو موتي باي مو يقبل كن يمنين دوك يولي يدبي دباي الله الله. Allo, salam alaikum mbokk yi, salam alaikum wa adina. Comme nous baaxo diko def chaque année, tay dañuy fassiyene sédi ci nga xamanteni moy El Hadj Baba Ardo laaj ko li nga xamanteni nan la waccay nan lay wajale gam puisque ñu ngi ci waccay gam gi. Salam alaikum señ bi na nga def ma alaikum salam ma le nuyu di nuyu sa nday ak sa bay ak télé bi nga handal ñum ñep ñu ngi leen di nuyu. Señ bi noy préparer sa gam gi dal fim tonni lepp yemna parce que ud nañ ay beuy ud nañ ay xar ud waaw ñu ngi lijeenté ay nak bu féké na dal mën nañu am nak dal bëgg nañu sos dal ay sos yu bari yu sakkan jéglél ko bokk talibé yi dal waaw ginaaw bi nga wuté ay nak ak ay sos est ce di nga dem gam question bo bokk lajaté bu nok la waaw mais damay lacc rek billahi wallahi wa ta'ala baka bañas boko lajaté na lu durbu yow ya di ñew ya ngi ñew sama place dima lay ba xamna damay dem gam baka bañas la la gëy billahi wallahi wa ta'ala baka bañas boko waxaté joy wa mais amul joy damay laj rek baka waxati wa no jangaté wayu kelenton bi way billahi wallahi wa ta'ala baka bañas la la wa baka bañe way non bu démé ba yegg ci oh billahi dana ray nit oh moy la no moy fi mo waxe ne amna lu wax dal bané hum am yow est ce deglu nga son bi deg day ray nit lum ci wax dan baka ki yow est ce talib baye est ce talib afutuma ba ha amna lu ko mutuma dal ma dal japp nako dal way fat nako legui loy wax ñi nga xamanteni ñoo ngi war invité ci gamu na khalifa bi genn na khalifa baka bañas parce que ku ñu yeb ci tiar la ñu yabé baka bañas dafa wara genn wax atum ren no tiaré ala gamu de kaw man dafa am noonu bëggon laaj sax parce que dama gis gaay nan magal touba gaay dañu bendel wa tiyan ñu est ce dañu bendel fuñu bendel way tiar ji ci hop manam ñun dañu bendel way tiar ji ñu ci hop ren nak khalifa fa wara genn wax baka bañas ne ciere du xam baka bañas da wara genn ne ciere du am ren nañ def fini macaruna paya ñu def ay warmesel def ay pomme une banana joxe ay ndox mari na neex wa kon gaay yene ko deg ndor ren tidiane dañuy berdel comme nukoy mouride di defé kon gaay est ce da nga dem sax yow baka bañes billah wallahi wa taala baka bañes boko waxate ma noklo baka bañes la la gëñ walé ñomul pass bëgg dem nañ dox kon gaay nañ dox dañu dox ba medina bay ila medina dundu dem dé dem bo dé sa ñu wa lég bo dé no dem dañ lay taxi auto yobul mi fuma gëna kana kuta lañ lay wacc dé da nga dé ci yoon bi yobul medina wa kon gaay KM Vision, une génération d'action. Toute actualité sur KM Vision. Pour plus d'informations, appelez au 77 424 34 78 ou le 78 308 30 49.